asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. yàlla dogal nag fan yu weesu xam naa yaram wi moo noppalu ba nga xam ni mel na noflaay googu dafa feeñal ay coono ci sama yaram. gëj ngeen a gis vidéo yi, gëj ngeen tamit teewlu leneen lu bokk ci ñun ci Facebook ak feneen, waaye di dalal seen xel rek nag àddina moo demee noonu. doomu aadama du jamono bu nekk lay am wér, jamono bu nekk lay am kàttan, jamono bu nekk lay am jot. incha allahu li feek ñu ngi koy mën te ànd ak kàttan geeg wér gi danañ ci faslu suñu àq suñu kemt lay kàttan. mu am benn mbokk moo xam ne mii dégg ngeen vidéo bi, coow laa ngi ci nekk ru sax muy wax ci làmb ji nga xam ni dañu am heure bu ñu leen jox pour ñu mën koo jeexal làmb gi ndax sécurité bi nga xam ni moo aju ci ñi nga xam ni ñooy dem ak a dikk, waaye rawatina ñi nga xam ni ñoom ñoo dëkk ci la wër làmb ja nga xam ni seen yoon nekku ci saa yu làmb tasee ñuy toj seeni oto, di dajj seeni oto, di siif ku ci amul ku ci tëjul say vitre ñu siif la, wala sax ñu toj sa vitre siif la. loolu ñépp xam nañ ko, mooy xew ci mbedd moomu nga xam ni moo jaar ci buntu stade bi ak mbedd koñ yi nga xam ni ñoo ko wër. loolu nag dafa waroon a dakk bu yàgg. maanaam mesures yi ñu ci waroon a jël dañ koo jëlul, mësuñu ko jël. parce que nag dañu nekk ci réew moo xam ne bii bayal gi dafa ëpp lool. ay gune yu ndaw dem entraîner ba am seen doole, bu ñu gañee seen mbër ñu troublé, bu ñu gañee di troublé, nga xam ni ba 10 heures ci guddi léeg-léeg ñañu dëkkal duñu am jàmm. loolu dafa warut a nekk cim réew. ay citoyen ñu leen di bundu xataal, di leen fitnaal ci lan? ay bakkanu nit rek, seen bànneexu bopp. ma wax muy génn di menacer naan su lii amee, li fi amoon ci bateau le Joola dana fi deelu tollu noonu. xam nga yebeel weesuwul kàddu gu toll noonu. su fekkee ne yéen dëkkandoo yooyu jooyuñu, ñu dëkk ci wetu stade bi ak ñiy romb di dem, jóguñu ñoom fajal ko seen bopp, yéen warut leen a wax dara, amuleen lu ngeen wax. su fekkoon ne ay citoyen ngeen yoo xam ne réew mi ñor na leen, sécurité nit ñi ñor leen, jàmmi nit ñi ñor leen, buñ leen ko waxee yéen ay def seeni pexe lijjanti ba seen bëre teel a commencé. na seen bëre teel a commencé, ngeen wutal ko timing. xanaa am na temps bëre mook football a war a yem 45 war ngeen ko wutal temps boo xam ne buñ ca àggee, su fekkee ne am ngeen victoire ku ngeen koy jox, ngeen jox ko avant 19 heures, heure bi ñu leen jox, ñu tas dellu ci kër yi. may wax ngay menacer. su fekkoon ne réew mi dafa nekk ci loxo, jël si nañ la ma doon wax ci waxi Macky Sall nag ba tey laay wax nag. parce que tant que réew mi nekkul ci loxo yu mel noonu du jeex. waruñu woon a yem ci suspendre match boobu ba ngeen di mën a jël yéen seeni disposition. suspendre ko bëre bi comme mënu leen ko, ñu suspendre bëre bi jusqu'à NO, nouvel ordre. loolu lañ koy wax ba beneen yoon, ba jamono yu ngeen koy mënee. waaye du ca yem, yow moomu di wax naan lu tolloog bateau le Joola dina fi dee, ñuy woola laaj la ndax kon sa sécurité daa matul. bu sa sécurité matul dootoo bokk ci ñuy organiser làmb. man am na ñoo xam ne ay wax façon wax yenn yi duma bett ci ñoom. xam nga baadoolo du mos, su mosee rek biir bi day fees. baadoolo xiif la war a dëkkee, mooy tax mu may nit ñi jàmm. loolu tubaab di wax ay parvenu, nit ñoo xam ne ñi yàlla wërsëgal na leen, ubbil leeni bunt, ñu xaalis bi waroon leen a niteel, ñu faf rakkaajo. tubaab sax bu ko yàlla dimbalee ba mu am alal, la muy jëkk a def mooy organiser boppam, wut ñu ko wër, ñu koy jaarale yoon, ñu koy xelal, ñu koy tette. noonu lay def.
àgg ba ci wut sax ku koy jàngal nan la ñuy lekke ci mbooloo nu ñuy naane ci mbooloo soo taxawee ci mbooloo looy wax coaching. waaye ñii nañu koy dajale rek doo lijjanti mukk lu lay jàngal lu la yokk xam-xam ci àddina loo gën a lu la jàngal noo gën a yiwee noo gën a yow daal yaa nga ca ya nga nekkoon bu jëkk rek si ngom dajji ma ngaam kenn xamul ban façon nit lañu ñii nga xam ni coaching sax buñ leen ko defoon li wolof di wax jatang loo ko fóot mu xeeñ mbeqit li ngeen di coow mbëre bii ngeen di coow tell rajax milliards ak millions yi ngeen ci tëdd ana ku ko am wax leen ma kan ngeen ko gis mu yor ko fi yéen dong les promoteurs et les grands lutteurs ci yéen la yem mbër yu ndaw yaa ngi nii amuñu benn usure ku ci bàyyi sa métier dem jàngi mbër di entraîner da ngay sànku rek da ngay sànku parce que foofa dara newu fa wutal sa métier di liggéey saa yoo amee combat baax na boo amul nga dem ci sa liggéey am sa daan sa doole yóbbul sa njaboot loolu moo war a nekk gënu leen a nekk ay citoyen nit ñi gënu leen a yey nit ñi ci réew mi Sénégal gi amul sant Sénégal la tudd sant Sénégal kenn ëppalew fi sa moroom kenn gënu fee buux sa moroom ay citoyen lañu à part entière kenn ku ne xanaa ku fi juddoowul yaroo fi màggew fi kooku moom waxumay waxam kon nañu respectante te mayante cër buur nag moo waroon a lijjanti lii buur a ko waroon a lijjanti kii bi mu waxee waxam ji ñu woo ko ne ko lan nga wax li ngay wax lu mu doon boole kook suspendre bëre bii ba moom muy mën a am sécurité boppam moom parce que nag état du jël ab moyen di ko def ci loo xam ne lii amalul askan wi benn njëriñ xanaa seetaan coow xale yi di gaañu jigéen ñi di gaañu buñ ci paree da nga ñëpp ku ne bëgg a rawale sa bakkan loolu dafa war a dakk ñu yemale kàddu gi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.